day bàyyi ma ne ko ma buy dundee néew daa selmal Ndiaye Walo moom mooy waaj a bëri nii ak Ndiaye Walo bi nii toog moom mooy nduróog Souleye Gaynde moom Ndiaye Walo Souleye Gaynde dañoo xaw a nduróog Souleye Gaynde bu jàmm gën Souleye Gaynde jël na combat Souleye Gaynde Karbala nga jël Souleye Gaynde Karbala nga jël Souleye Gaynde Karbala dama yaakaar ne ñàkk adversaire moo tax Souleye Gaynde waaw na Karbala yaakaar ne mën naa combat bu gën bu la jàpp gën dan fa ngeen ngora yaakaar naa daal mais Souleye Gaynde tamit dem rito Souleye Gaynde soo ko defee le combat bi daan rek mën nga koy yëkkati ko mooy caatu géwél la daan wala képp ku ko géwél wala jeex loolu tax bu yéeg dama combat bu jaarul jaar na denc ci ki nga xamante ne nii moo di Souleye Gaynde waaw Souleye Gaynde bi mujj caatu géwél la fi daan waaw kon bu jëlee Karbala tamit nga xam ne am na lamb tamit waaw ndax ñu ngi doon séntu ay combat Karbala Nandi Fall Karbala Alioune Seye Karbala Bekay loolu la am séntu seen i combat Karbala boo ko ñu doon jéem a ko fu gën a kawe Karbala si taw Ngor Karbala si taw Ambi gaa yaa ngi doon séntu combat yooyu noonu waaye Souleye Gaynde moo taxaw Souleye Gaynde tamit champion la dafa liggéey Caatu Ngéwél rek li mu ko woon fii Marden Caatu Ngéwél moom amoon na combat bari loolu tamit taxaw na combat la macha allah xale yaa ngi am combat daal combat yaa ngi taxaw waaw fii sa benn njëkk jàmm moom it taxaw na mais pour production dafa taxaw combat espoir bu neex fan la ci Nandi Fall numéro 2 waaw Nandi Fall numéro 2 doomu jàpp liggéey bu kii ñooy Fouta bu ma xalaat loolu bu ma nekk combat espoir bu neex kan moo ko xalaat loolu yoo xam ne la nekk ci yoon dañoo jox la sa premier grand combat donc xam naa ne jour boobu noonu stade bi dina taaru waaye Yewwi Énergie waaye dina ma gaañ Souleymane daa woor waaye bu ndoxoo ba pare di lay naan Yewwi Énergie démb ba ma dogoo pare moom laa dog moom laa dogoo sa laa wax moom laa dogoo dama neex yee bi ñëm naa ko ñëwati ko dama neex Yewwi Énergie neex bi mu ko jëkk naa ci stade bi waaye taxaw dama ngi mais gis nga li ma ko naanee seen mbégte du nigi bee bàyyi après digi li loolu dafa bàyyi man da ngaa taxaw ba am sa kër te xamoon ni da ngaa taxaw pare bu ma ko naanee ma fi laa ko naanee ci stade Yewwi neex kon naa ne Yewwi Énergie sa ci tool bi ñu wàcce sama xam nga lan moo gën a def xam nga lan moo gën a def ci Yewwi Énergie boo toogee bëgg a nelaw mënoo nelaw naanal Yewwi Énergie dangay nelaw xam nga man boisson énergie yi ngeen jënd dama koy naan de waaw ñaari xale lu ñuy waxante boisson énergie yoo koy wax boisson énergie moo ko jëlee sa jar mais bii daa wóor daa Yewwi moo ko ñëwee benn yoon moom macha allah ay dawaa yëmbal nañu waxaat ci Yewwi Énergie bi maa ko yor maa koy jaay dinaa fa ñëw waa Guédiawaye nañu ma xaar ci Yewwi Énergie bi waa Pikine nañu ma xaar waa Grand Yoff nañu ma xaar waa Parcelles nañu ma xaar ci Yewwi Énergie bi non kon woo dara woo Sénégal xaar ci Yewwi bi waaw kon xanaa yaa teg wax ci waaye ndax damaa mën a wër Sénégal ci Yewwi Énergie bi yëpp suba ginnaaw suba moo tax may jox ñi gën a jege di daje Yëmbal lundi Guédiawaye lundi nañ ma xaar Yëmbal Thiaroye lundi mardi Pikine nañu ma xaar mercredi kan la combat bi mooy Dofu Diassé jàkkaarloog ñoom da ko amaabal ne da ko amee waaw bilaay yow xanaa naanoo Yewwi Énergie day fekk bopp buy métti naanoo Yewwi Énergie ak Saawaalo ak kii déet Saawaalo de Ndiaye Walo ak Dofu Diassé da ko amat kan leen ba Dofu Diassé am na ñaar fukki ñaaroon de waaw ñaan nga dina nangu tey woo loolu laay xaar waaw ñaaroon na ma def yàlla ñëw ci man amante yow yàlla ma daanu man ma daanu ay jaar bi ma suuf la na Ndiaye Walo woon ni ginnaaw jàkkaarloog Dofu Diassé rakk ci Amadou jiital la pied droit di déplacé wu noonu ci suuf Ndiaye Walo jiital moom it pied droit woon ni ginnaaw ñoom ñaar ñu ngi la woto waaw Dofu Diassé waaw combat bi ci combat wu ki nga xam ne mooy Boy Saloum ak waaye combat booy jël di passé mu ko bëri mais daa doon daa bëri si loolu daa doon bëri si moo tax gis mu nangal ma ak Boy Saloum dina combat ba dina combat bi wala naaw ay ca gars yi partagé leen seen Leader TV suñu xalaat TV gars yi doorante rek Dofu Diassé moom mooy indi noonu fu Ndiaye Walo bi door Dofu Diassé ñu door ak
daan baroon waay kii lii la def dinañ ko Babou Dias yow Babou Dias fii warul yow waay jaay wàllu gën a dox ñëpp jaay wàllu dof laay lay la laay ñu leen escapade Babou Dias am na ñaari loxo ci ngeen mer la fanaanoo boo xoolee Babou Dias xanaa mer la fanaanoo Aliou Seye Junior la jógee Babou Dias waaw Aliou Seye Junior Papa Dia moo ko tuddee waaw Dias non non Dias Dias bi waaw ok moo tax muy woowee moo xam Babou Dias moom tamit léegi desat bi commencé bëri turandoo léegi ndeysaan da ngeen ma def amaana ko beneen turandoo maa di la war a ñëw ci journée ji dafa Dias Junior waaw kon xanaa kon Aliou Seye moo moom kon tool Dias waaw mu ngi xam ne du wala la dee doy na waar Babou Dias mu ngi noonu ndeysaan ak Ndiaye Waalo dañoo essence waaw dañoo xeex bu nekk ñaar sa morom ci taxaw bu nekk ñaar sa morom waaw ñamante la loolu am na mais Babou Dias am na loxo ci ngeen ba mu baax Ndiaye Waalo moom it am na loxo ci ngeen ba mu baax daal di pal daal di mengeñ jël boppam boole ko ci mbagg Babou Dias ay jëmu dem Babou Dias da koy ëñ bu mu sigi mais door am na ko Babou Dias ma ne ko fii am na door mais ma ko balaa tamit am na fi Babou Dias ak Ndiaye Waalo ay ca Babou Dias ak Ndiaye Waalo ba tey Amadia mu ngi seetaan wax dëgg attention Babou Dias Amadia moo ne woon bu dee benn damay dugg ci kër yàlla ma ko yàlla may Amadia ko yàlla nga daam Amadia daanu na ñu xool ñam dem nag léegi mu jàppaat ñam Babou Dias du bëgg bopp taxawal fàq wala lan dala ko waxee maa la wax loolu Ndiaye Waalo bi bu ñu bëree Ndiaye bii bu ñu bëree mbër la Babou Dias bi ngay bëree mbër moo min bi ngay bëree loo mën a bëree xam ni bi bëree gis nga ni mu bëree yow ñu ngay bett niir ñu lay seere ñu la ba la borom ala ko ko dugal Ndiaye Waalo tante na plateau ya taxawal na tante ko wala la loolu ko ci bu ko loolu Babou Dias ko ci bu la def la yi ko ci bu ko def mo lay ko le no wor ko ci ma Ndiaye Waalo bi am na bëri mu lay dajale Babou Dias yi doon yaay ngay jot loolu garanti la ci lamb kenn du ko raté loolu kenn du ko raté li ñu tuddee waaw ay jàmbaar waaw di ñëw ar ko di ko waaw ana ko tegal ay waay jëla ma taxawal ma ko daal ko bëre Babou Dias fak na ko mo waay doole ñaan ba nangu na Babou Dias ngay ram jaamata ko fu yëppal loolu Babou Dias bu la do ko ñaan ba nangu na ngeen ngeen da ko ñaan ba nangu maa ngi naan sama énergie man jàpp sama ñam ay dem na la dama am ay ñu naan suñu énergie jàpp suñu ñam ñu doon am na dem ba lay ba ay ñu naan ñu suñu énergie rek jàpp suñu ñam ngeen énergie bu ma doon gëbali naan ndeysaan mais en tout cas Babou Dias bi mu daan jël voilà ko ci fata bu ni jël bi mu daan rëy na jël bi mu daan rëy na la ilaha illallah mais Amadia lu ko métti woon ci lamb la ko Amadia lu la métti woon ci lamb muñ ko am nga mbër 3000 am nga champion am nga mbër pire la ilaha illallah oh Ndiaye Waalo champion la ko ci ni la mën a mel sa dana jaas yaay di ngay parce que nii la mën a mel oh Ndiaye champion la félicitation gaynde félicitation champion la gaynde lan la waaw damay sant yàlla rek waaw damay sant yàlla bu baax waaw du ma def lu sant yàlla yàgg naa bëre bii mooy sama 7e combat waaye musuma am lu ma lakkan si làmb bu combat bi waaw ma wala comme dafay njëkk a taxaw mais entraîné ba sonn xam nga adversaire bi yàlla jàpp ak moom yàlla ak dogalam mu feebar mu jàppaat dëkk ba léegi maa ngi entraîné ci équipe bi ma fenn mais leneen moo nekk sama at su ma ay gis lan laa leen def waaw ñu préparé ko
dinañ xool dañuy bi seen bët waaye dinaa ko soog dem sama yoon waaw pare dina ma ko jox waaw kay ñoom ñaar ñoo bokk pere bi Souleymane ñoom ñaar ñoo bokk pere bi dafa awoon dara pere bi day nangu nee na maa ngi dee waay loolu rey nga ma looloo ma door arrêté ci bët looloo ma door pour bañ Souleymane looloo ma door arrêté ci bët waaw xanaa lim wax waaw looloo ma door pour bañ ci bët muy ay sama bët bi bët na benn bët laa xool gars yi nag yéen a ngi ree gars yi kenn du ma leen laaj nag yéen a ngi ree ndax ndox nekk ko seen wet laay wax mais ndax ndox yow wuy ma booy ñëw bëri profil numéro presse bi waaw profil waaw xam nga naa ko Souleymane moo war a ñëw profil nii combat am yëpp maa ko reporté Souleymane moo nekk nii combat am yëpp profil la gi nale moo tent bopp bi combat am yëpp maa ko reporté Souleymane combat yëpp maa ko reporté maa la wax loolu Souleymane lii nga takk sa nopp bi nu mu tudd groupe pël la lii nu mu tudd li ñuy takk ci nopp bi nu mu tudd déedéet am na loo leen koy woowee turku ah tënk Souleymane gis ay laa bëgg ñu déglu ma xanaa xamoo xale bu jigéen bii di cadrel seen leader bii bi su ma joxee micro takk tënk bu ko teg ci ay noppam ndax danaan damay bënn nopp yi damay yuuxu yow gisoo ma nii yow Souleymane wax rek dama wàcce benn nopp bi kon Souleymane ñaar nopp yëpp sa tëggu ma ko bu baax mais man maa bëri wax mais man Souleymane maa bëri wax kon yéen a ngi am son bi nice non nice kay soo maa ngi ba ngay sol nga attaque ni li ngay wax dama koy dégg
nii waaw léegi gars yi may wax pour ma yuuxu lépp loo leen di wax nii ma la tege sa réew ma yow bi neex na mais daa bëri parce que moo tax nag di jël ba doy yeewi énergie non non neex na waaye daa bëri ma ne lu ma ne yeewi du gaaw a jeex ma ne lu neex du jeex lu neex du doy dana xamal lu neex du jeex wala neex du doy daa bëri maa la wax yeewi énergie bi nag dinañ ko wàññi ma ne la